221. Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées. Waaw audio bi ma envoyé la. waaw léegi nag. waaw. dama bëgg nga xam ne donga bi Baye Fall bi jëf jël. waaw ñuy def ragal ko moytu aussi. gis ngeen ñi ngeen di def nii moo déedéet da nga naan yow li ngay def yow kilifa gu toll ni man nga fekk ma toog sama kër. yow 1 mois ngi nii xaw ma 2 mois ngi nii nga may woo di ma yàqloo Malick Naar yaa ngi may dégg di ma proposé xaalis naan ma dama lay jox dara tooñ nga ma ba ca kanam yàlla xanaa xamoon ne yow boo nekkoon Sénégal barke Seydina Mouhamed dama lay porter plainte xanaa xamoon lii am na ku ma ko mës a def defatu ko ci àddina parce que man kenn du ma fay may kenn xamewu ma di fay nit may yàq nit dama lay waxal benn affaire jëf jël da ngaa laalaake li nga ma def nag maa tooñ de daf maa naqari ba ci kanam yàlla yow 2 mois ngi nii nga may woo jëf jël dama laa bloqué woon kii moo dili dem kii moo ma débloqué tey numéro bi yow kii nga wuti di bar man ngay waxal man ngay waxal tegal ndey lépp tey laay doxaan sa ndey ba at ba nga sa yaram di vibrer yow tey laay doxaan sa ndey ba sa yaram di vibrer yow dootoo ko defati ci àddina Seydina waatal naa la ci yàlla ne yow damaa jógee Porokhane sonn waaye su ma commencé Dakar sa ndey ba sa yaram commencé vibrer ah lu tudd ci sëñ Bada Kéemaan sax dootoo ko attaqué yow dootoo ko defati sa àddina man kilifa gu toll ni man may liggéey du dundee sama ñàkk nga naan dag may fay doomi xaj ji tekki woo lëfal ndeem nga naan dag may fay naan ma ay may jëf jël yu katt ndeem yooyu yow kenn daa xam yow loo mës a def ci arena bi yow da ngaa mës a daan kenn si woo amoo bës bëgg a fekk gor guy liggéey di jàpp njàmburam fekk Amina Poté nga bëgg leen a yàq tey laay téegal sa ndey ba nga dem siin dinaa ngay sa data ndey ba siin jël berteel Macky Sall bi dugal ko ci nga naan ma la yow dootoo ko defati yow dootoo ko defati yow tooñ nga ma waaw longue distance moo tax ngay wax ak man di ma saaga barke Seydina Mouhamed laa la wax tey laay toj sa lëfal ndey laa la wax mag mu toll ni man kilifa gu toll ni sëñ Bada Kéemaan nga nekk ba Amérique amul lenn loo may wax naan ma da nga may proposé xaalis nangam ñaata laa lay fay man maa lay wax ñaata nga may fay man nangam yow nag maa xamee dangaa mës a dégg ci àddina ma ne diw da nga may fay pour may yàq nit yéen bàyyi leen soxor kii am na jëkkëram mi ngi sëyam yaa ngi may dégg Malick Naar ma nga ci Amérique man xaw ma ko xamaanuma ko ma ngay def lu baax di wax lu baax nga ne alam ni ki yow da nga koy yàq 2 mois yaa ngi ma koy def man naruma dama la bloqué woon sa numéro mais tey bi ma gisee diaspora dagg jël affaire bi bind ko nga am fitu taxaw fa di wax di dugal say vidéo laa ne xaaral ma génn nga doxaan sa ndey teg say audio xaaral ma génn doxaan sa ndey man lii moo tax tey ma def sortie man boo waxutoon ci cas bi defoo vidéo di ko dugal ci net bi du ma ci wax de parce que man damaa am sutura mais comme yow yaa def say vidéo di ko génne nga di ko tasaare ma ne xaaral ma jug parce que du ma seetaan ñuy yàq benn doomu sénégalais Malick doomu Sénégal la sagu sénégalais yi la ma nga Amérique dafa def teranga ñëw takk Amina Poté yow da ngaa nopp Amina Poté mënoo cee jot yaa ngi may dégg nga ne yow da ngay yàq Malick Naar doomi xaj ñun xam nañ ni mu demee ñaatoon nga ma wax lu ne nga bëgg ma ko liggéeyloo ay danaa la may nangam danaa la wutal visa yow lépp duul ngay def yow da ngaa mën sarab ndem baraan ma ay danaa la defal nangam naa la lii man sama live maa la jul du ma la yéegal tey du ma la yéegal suba du ma la yéegal ginnaaw suba damaa bloqué woon sa ndey dinaa Dakar sa ndey nga pare gu ma ci yow de pare gu ma ci yow lii avance la rek déglu ma damay doog a jóge Porokhane di ñëw waat naa ci yàlla ne yow sa waa kër Sénégal dinañ la woo jëf jël waat naa ci yàlla ne su ma tàmbaleeg yow sa waa kër dinañ la woo parce que dootoo ko defati ci àddina mag mu toll ne man kilifa gu toll ne man nga ne nag may fay di ma saraxe pour ma yàqal la Malick Naar ak Amina Poté ci réew mi Sénégal 1 mois xaw ma 2 mois nga may woo ma dem ba bloqué sa ndey yaa bon yaay doomi xaj yaa téegal sa ndey yaa tekkiwul sarab ndeyam nekk ba Amérique googu ah. moo tax daanu ah. moo tax mu doon daanu. moo tax mu doon nopp Amina Poté la def bëgg koo tag am nopp mu bañ yaa toj sa lëfal ndey. yow xaaral déglu ma yow jëf jël yow doomeram nga mais xoolal kaay ma expliqué la man góor dëgg laa man Malick Fall xoolal ni ma mel xoolal xajuma ci sa baayam xajuma ci moom yaa yéy ma woo la téléphone nga daw nga bañ a jël téléphone bi xoolal xam nga tëjoon naa la ci dëkk bi fii doxaan naa sa ndey ci kaso bi yaa ngi dégg bëccëg ñëpp di xool ci restaurant lañ la fekk jàpp sa ndey man munoo yàq sama der man du ma yow yaa ngi dégg man du ma yow man maa mën sa baayam maa ko mën
man munoo yàq sama der demal nga ni ndóoy ak mbàkke bi ngay wax na ngeen ñëw taxaw indi preuve man dama leen yoral yow yaa doxan sa ndey yow sa sarab ndey yow jëf jël saa yoo yeewoo sa lëfal ndey yaa ngi dégg man sa baayam laa sa baayam maa ko mën man li ma doon ak ku la mënta fay ak ku la mënta yabal sa dëjëwu ndey yaak ñoom dégg nga fa laa yem nag ba leneen ñëw ñu taxaw man du ma yow man passeport laa yor su dëkk bi valable am xëy di gontu sa lëfal ndey saa yoo yeewoo ak ñi la yónni seen caapa ndey dégg nga. Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées.